rek mbër yooyu di critiquer presse bi ñoom presse bi ñoo leen wane pour ñu critiquer presse bi korog benn exemple laay jël tey korog exemple Boy Niang mu ngi doon def kii point de presse mais si biir point si biir pare guñu am na journaliste bu tiitere Boy Niang attaqué ki nga xam ne tey mooy Siteu waaw xam nga ni Boy Niang attaqué wul Siteu yow bul bind Boy Niang attaqué Siteu président yi tamit presse bi tamit am na si ñenn ci presse bi am dañuy yàq waaw te ko lu may wax rek nit da ngay liggéey bu sell nit nag yaa utal sa bopp way bu fay ni way bu du fay yaa ko utal sa bopp dëgg la lu waay def boppam tey jéeli mi mun a toog na man kat su ma neexee na gàcce ngaalaam yëkk sama loxo duñ ma waxal lu ñaaw defuma fi lu ñaaw du ma def ni ñaaw maa ngi liggéey te ma ceer Fatma Dia su ko neexee noonu ceer su ko neexee noonu kii yaa su ko neexee yàlla su la neexee noonu sa waay liggéey la ab nit nag boo nekkee si benn métier dafa liggéey fexe fa am way bu rafet am na loom ne pour man buzz jaru ko dara jaru ko dëgg la ceer mii jël na benn booy mu wax lu ko neex guy gi man ceer xam na lu ne xam naa guy gi mbër waaw ceer jël na mbër guy gi di préparé Ada Fass barki Seydina Muhammad Fatma Dia bi woo ko bañ ceer dem gëstu mu woo ko ceer dugal xool vidéo bi barki alxuraan ceer dama am lii bu ma ko dugalee mu tas réew te guy gi wala déggoo ma xanaa dama ne ceer mi su ko dugaloon laa la wax billaahi wallaahi taala dëgg bi tax ceer jël na ma vidéo arène nationale moo wax lu ma neex mu ne waa jërëjëf mënu ma ko dugal waaw gis nga nit yow yaa ànd ak sa mental boobu dëgg la mais tey bëgg liggéey bu mu tax tey ñi lay boole ci benn loo war boo xoo fi jéeli nekkul question lu mu toog de dëgg la nekkul question lu jéeli toog barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi taala gis naa yi gars yi di def presse yi bu gars yi bëri ñuy def gisuma muy dundee noonu dëgg la bokk ma si nag moo gën a wóor ay man bëgg naa défendre presse bi mais ñenn si presse bi ñoo bëggantewul moo tax lu leen neex la ñuy def ci yàlla gis nga àdduna boo nekkee si mbir di liggéey yow fekkale manqué sa empreinte wax ji loolu la quoi dëgg bi dañ koy wax quoi ñenn si presse bi bokk na si ñoo xamante dañoo ñëw pour yàq làmb da nga leen koy wax ñuy mer mais dëgg la na Bamba Thiam nee na Thier moo def naka te Bamba Thiam waxul lool Bamba Thiam moo nekk yaa naka te Bamba ki yaa waxul lool waaye sa waay dañu wax dëgg waaye dëgg neexul buñ toogee fii nii foog ñuy laal si góom bi di waxante dëgg ndax àdduna dëgg yàllaa ko moom Bamba Thiam man ba way mere mais dama si dëgg de dëgg yàllaa ko moom ñenn si presse bi bokk na si ñuy yoo xam ne yàq dañoo ñëw pour yàq làmb te loolu du ñu arrangé nit mënoo liggéey si liggéey yow jël tourné waat di yàq liggéey boobu ngay liggéey ci yàlla loolu ñun la nit ñi di seetaan li nga tourné yow ñun ñu ñooy seetaan nga bëgg a yow def loo xam ne say image ngay yàq jaru ko mais imagine loolu imagine jaru ko saa boo waxee da nga naan ñi fi nekk kenn du def loolu waaw nga xool ñi nga xamante ni ràññee nañ leen doo ci gis kuy def loolu loolu ñeneen ngay gis ñoo xamante ni comprendre nañu ni yëf yi demee xam nga des fois da ngay gis koo xamante ni daf ciy bokk ngir lan gis naa Fatma Dia mi jigéen la xaaral ma dem def ko comme ni mu koy defee des fois nga gis koo xamante ni nii day nekk ci leneen loola échec mu ñëw jël lii def ko muy métier des fois da ngay jékki-jékki gis ñoo yow chaque jour nga gis koo xamante ni nii gisoo ko woon dëgg loolu dëgg ah léegi nag tey jii bu fekkee ne tey jii ko mu ngi mel ne rek benn mbër def benn faay ñu jël mbër yëpp ni ñoom ñëpp a yem waaw xam nga boobaa day xaw a doy waar xam expliqué naa la léegi ni la am na ay vidéo yoo xamante ne nii kenn du ko dugal parce que la nit ka wax la comprendre nga léegi nag nanu xool ñooñu nga xamante ne nii ñoom ñooy def loolu ñu jël leen wax parce que am nañ droit benn Fatma Dia dugal benn affaire man mi nga xamante ne man maa xam Fatma Dia ma woo ko Fatma Dia kat li nga def nangam ak nangam mais ci kaw kooku nga koy wax moom mu nangu ko dégg mais tamit occasion yi mel ni tamit dañuy dimbal dafay am solo waaw buñ seetaanee ñu xam ne ñun du ñu raay suñu nit waaw kay Thier mi bu defee lu yoon dama war dal ci kawam man su ma defee lu yoon dama war dal sama kaw Fatma Dia bu defee lu yoon damay dal ci kawam dañu ne Fatma Dia ak Thier dañu xoloonte seen biir si ndax defar dañuy xoloonte Thier mi police day xoloo Fatma Dia si ay lan si ay affaire vidéo dañuy xolonte loolu mënut a ñàkk ndax xam ne dañuy xolonte ku nekk da ngay bëgg sa waay mu baax waaw Fatma Dia bi vidéo boo gis Kewel Info moo ko tiitre waaw nangam ak nangam la si bëgg jéli mi vidéo buy dugg biir jàmmaa da ngay xoolal ko waaw vidéo amul si complexé du la may vidéo lu muy liggéey da koy teg si code amul si complexé man loolu laa gëm te loolu laay doxee du la may vidéo du may vidéo loolu amul si complexé moom kay moom amul si complexé Papa Dia fa ñor moom du la ñaan du la may waaw léegi wàll na sax man du ma ñaan du ma may waaw te xam nga lu gën a war a confirmer rek Papa Thiam kii yaa lu gën a waral mooy kenn rek mooy ñaan gis nga surtout lamb yi nii amuñu problème de mais people yi nga xamante ne bi ñoom information bi la ñuy wër ñoom ñoo gën a yokk coow bi nga xamante ne bi non Serigne Touba xam na loolu billaay wallaay
si di people yi ñoo jékki-jékki arrêté fëgg la wala arrêté nangam ci affaire drogue te yow gëstu woo ba xam mais Balla Gaye laa ngi ñu takkal ko ay seen ñu monante ko loolu waa lamb defuñu loolu waa lamb defuñu loolu ay waay waa people la ci yàlla waa lamb duñ def loolu booy yow war a wax ak ñoom doo ñëw si lamb ji bu see wàlleente bu see yàq booy people yi nañu may jàmm sunu lamb ji nañ yem si people ay mbalax man nañ yem si ay mbalax waxtaan woon dëgg sa gis nga nit boo ma jàpp gis nga nit sa tànga fu muy nekk bul nangu nit ko si ñàkkal fay dina xañ barki yonent bi mais waa people dañoo war a régler promoteur bañ lañ jox ay accréditation lamb mënoo journaliste sa waay gars yi mënuñu liggéey si lamb mais yow yaa ngi wax nii waaw mais people mën na ñëw ñu bàyyi ko mu dugg yow ñu téye la man ko ma mere dama ne ko ma mere garaaw combat Baye Ndiaye bi passé gis nga waa people danañ xoolal toog seen siège rangaloo lu fekk leen foofu ma ne loolu def fii waaw toog leen seen pukus ñu toog seen pukus Ama Ndiaye ñu tëgg doo gis benn waa people dëgg la suba mooy tëgg dimanche waaw maa ngi xaar ba kenn ñu arène nationale daal accréditation Bamba Jam non affaire fa ñu koy régler de suba bu Youssou Ndour woote woon concert waaw ñoom doo fa gis ji li mu yóbbu caméra man du ma yóbbu caméra ki du yóbbu caméra ndax loolu nekk suñu domaine kaay yi ngay gis nii lamb rek moo ñor gisoo fa jili lamb rek moo ñor ñun waa dëgg la de noonu la macha allah Fatma ñëwal ñu ngi ci point de presse yi waaw point de presse yi ku ni ma gars yi waxee rek xam nga parfois jili day wax benn bu am solo gis nga doomu aadama kenn koy dañ koy nangul opinion parce que gis nga mbëri ak ñi ma ko ñemee wax am na ñoo xam te ni ak seen aqulaay taala buñ toogee seen ruq man ki naa xam nañu ñun duñu yàq dëgg la de billaay dëgg la bu mbalak jotee rek bu mbalak jotee sérieux jot ceer duma bàyyi ma fenn am na mbër bu mag a mag boo xamante ni dañ maa woo man ci interview boo xamante ni barki Seydina Mohamed moo laa ci ma am 1 million de vues te kooku làmb ñëpp ko bëgg ci àdduna dëgg la kooku woo ma wax ba pare ba géex ma jël vidéo bi lem ba mu jekk teg ne woo kooku waxtaan ak moom ci xel mu sell ne ko gis naa lii ak lii te bis bu déggee sa image day yàqu ci àdduna te ñëpp la bëgg kooku woo ma dugal ma vidéo mu woo Ceer xamul woon lan mooy bit bi ma woo mbër bu mag ba dem foofu gis Ceer wax ak moom ñu jël vidéo yi rangé te mbër moom bu toogee li may wax nii dina ko xam na ko bu baax beneen bi man la Ada Fass dem naa bañ koy àtte mbuur xam man mbër yëpp samay xarit lañ moom sama waay la ndax man moom mbër bu xew la bu ma la rek nanga maa ngi ci parce que samay waay lañ dëgg la ñu dem ñu koy àtte ma am coow lu métti bu fa am coow loo xam te suñ ko dugaloon tey day tukkal àdduna billaay dëgg la nga bàyyi mu seet laaj ko moom ay soxnaam ak yaayam lépp coow lu métti parce que Seydina Muhammad ci biir àtte bi maa ngi fa woon yor sama vidéo gars yi naan ma dugal ko parce que mer boobu mi ngi soog a takk jalal ci vidéo laay waxee mais parce que Adama sama xarit la te loolu su ma ko yàqoon image am yàqu ci yàlla nga bàyyi mu sedd ma bàyyi mu sedd ak yeneen yoo xamante ne ay mbër dañ lay woo pour seeni entourage pour nga wax li wax ak nangam man nag maa fi dàqoon ruube ci àdduna mais parfois gis nga da ngay toll benn moment boo xam loolu demul noonu parce que gis nga àdduna dafa am fu mu toll gis nga ñun ñoom suñuy gagne-pain lañ ñoom recevoir la et donner mais nañuy joxante cër surtout ñoom bu ñu taxawee ne ñun presse bi ñooy yàq ñoom ñooy def seen no weng ay magum jëmm lañ di fay ko ay centaine de millions toog presse di la filmer jiile di la filmer Fatma Dia di la filmer nga war a wax lan léegi yow bu ñu jëlee wala am ñuy direct mënu koo dagg te ñoom loolu lañ comprendre waaw dëgg la direct kenn mënu koo dagg dëgg la de léegi bu affaire boobu rëccee yow boo toogee sa ruq man ki naa xam nga ne lii nga gis message yi gis compte TikTok yi nga ne diw pourtant war a ko dëgg la de xam nga loolu mooy erreur ñun dañuy joxante cër te Fatma Dia dogguma la de mais man naa xam nga lu ma gën a jàqal te ku ci def point de presse da nga naan non buñ arrêté la mbër mi moo koy wax de buñ arrêté la am yow reporter bi sax da ngay am problème te pourtant fii liñ fi mën a jël ak a bari mais dañu ma dégg parce que loolu yëpp ñun ñoo am ci part de responsabilité te dama la wax fii ñi fi nekk ay borom bopp ñoo fi nekk ay boroomi niveau man maa ngi ne dama am samay diplôme man mii waxee ma ko jëfee dëgg la yaa ngi may dégg parce que man tëb dugg ci làmb dëgg la mais da ngay gis kenn koo xam te ne day doxi ba tànkam rap nga ñëw ne kaay ma jël micro parce que ñun ñoo war a sensibiliser suñu bopp da ngay gis cubbukaayu mbër ànd ak mbër ma ba cubbukaayam jeex mbër bu retraité ñëw téye micro ne na reporter la il faut qu'on se dise la vérité dañuy waxante dëgg da ngay gis nit day def lu ko neex ñëw daal de reporter la léegi ñun mënatuñoo défendre suñu bopp parce que ñun dañoo bari ay raxe am na ñoo xamante ne amuñu niveau ñoom li leen arrangé la ñuy def parce que dañuy showbiz la suñu vidéo dox te ñun te imagine ñu ñoom opportunité dem jëri Balla Gaye wala benn Modou Lô ñoo am na xaru kanam léegi bu ñuy xoolee parce que ñun dafa am foofu dañ fa nekk parce que ñun ay porteurs de voix lañ ñun lii ñuy def nii dañ ci am contrat am ci loo xamante ne ñun
demuñu toog dem ba rappelé muy jiili mii entreprise da yor Si. Mansour Ba dafa site boo xamante ne ay millions ñoo ci nekk mu jox ko mu jël jox ko dëgg la. moom ci lay doxul amul beneen métier bu dul làmb boobu ndax entreprise jàmbur la yor Thier ETDR kanji si lay def ay entreprise am yoo xam ne Si. ci lay def ba pare Thier mi yoru jabar yor njaboot dem site boobu Mais laay dëgg la. le 21 si lañ koy fay man Dëgg mii la. ma yor entreprise boo xamante ne Fallou Ndiaye yor njaboot man ma ciy fay technicien di ci fay ay cadre Mais laay dëgg la. ñun nekkuñu ñoo xamante ni nañ Ñuy nekk taxawaal attention bëri nag ah. il faut ñu xam loolu de Dëgg la de. ñoom seeni millions la ñu yor mais ñun it dañu Ah. yor cachet yu baax dëgg la de. ndax duñu seeti mbër ba mu yëkkati point de presse bi bu ñëwul woon du jàll. dégg nga li ma du jàll. ñun duñu seeti mbër ba mbër jël avance ñooy sonn ci waaw combat dëgg la de. di ñoom ñoo ñuy woo waxal suñu combat diw ak diw boo yoree say centaine Loolu millions ma da jaaxal. nga mel ne xamoo ñu kon ñaata mbër mu ndaw mooy ñëw naan la mais yaay. ñun ñaata di la mbër- wax yaay ba ñun toll ñaata fenn fi mbër nag ñun- commencé di la daw. ñaata mbër la ñuy taxawal seeni combat pourtant ñun Du jeex. dañ ko jàpp entre frère ak sœur nañ wax dëgg Bilaay. mais ñun dañoo yor entreprise boo xam te ne ñun suñu pour suñu biir dañoo am suñu contrat am xaalis bu weex tàll boo xam dañ koy fayal Dëgg la. kon donc ñoom mbër yi nekkul ñoom ñoo ñuy wax bu ñu amee lu ñuy wax mën nañ ko wax mais ku toog ne reporter da dëgg ci yàlla. ñenn ñu ko sañ a wax ñun dafa am ñoom te ñun làmb la ñuy def ñun demuñu showbiz demuñu people làmb la ñuy def Waaw, waaw. ñun nous sommes les acteurs principaux Si. ñun ñoo war a def làmb bu ñu nee ñuul la ñu ne kuk bu ñu nee weex la ñu ne tàll waaye mais nag gis nga liggéey boo demee benn instant di xool di bañ ko la ci mere làmb ji nañ ko seggaat ko ñun ñoo war a jël suñuy responsabilité Surtout. te xam ne ñun ñooy acteurs tey ñun bu ñu toogee di bëgg lu neex di wàllu yaane bañ jekk ak fédération bi ay sanctions yi di xool lu neex ay doomu aadama tey bañ bëgg ñu cee boole ak ci la faute ah kenn xamul. léegi boo waxee ñu ne non dañuy jaay la classe dañuy jaay ñun bu ñu neexee jaay la classe parce que ñun bu ñu neexee jël Balla Gaye bu ñu neexee jël Modou Lo parce que dañoo def suñuy preuve ba am ko Dëgg la. ñoom nañu fexe ba mel ni ñun nañ waxante dëgg te bàyyi coole mais làmb ji ku jug yor micro da nga dem benn instant boo xam te ne dañ lay boole sax ak ñoom te bu ñu tëlee ay étiquette ñun nañ jël suñu responsabilité man li may wax ne j'assume yaa ngi may dégg man li may wax ne dama ko assumé ba mu leer néew ma sàmm yor mais ñun ñi am te ràññee nañu ci làmb nañ jël suñu ak suñu responsabilité Si. xam ne kenn ku nekk ca la ngay liggéey ca lañ lay fay ñun làmb moo tax ñu xam ñu làmb tey moo ñu wone tey làmb moo tax ñu xam ñeneen ak ñeneen kon donc ñun nañu jël suñu responsable avant qu'il soit trop tard loolu mooy wax ji mais gis nga fédération bi bu ñu bëggee waali bañe ñun ñëpp la ñuy rajo te bu boobaa nag man su ma bawee làmb damaa jàng ba am samay kii mën naa dem defi communication àggali sama liggéey Waaw, waaw. te teewul ni man làmb nekkul ni man Bilaay bu la neexee dem defi mooy tax ma people. naan parce que man avant làmb man je suis bien joxewu ma dépense doom jooyut jëkkër ko ma yaa may dégg su ma xëyee samay mag dañ ma jox ma lekk ba suur maay caan namuma dara kon donc am na ñoom tamit làmb lañu yaakaar seen dafa fekk kay jigéen ou bien góor soo tolloo ci dara danga koy def ba mu rafet xam ne nangu kenn bañ laa yóbbaale mais am na ñoom tamit dañ xam ne làmb taxul ñuy lekk taxul ñuy naan. Dëgg la de. parce que dañoo li avant làmb ñu jël suñu responsabilité mbëri suñuy frère lañ mais nañu arrêté di duñu waaw diaboliser ñeneen billaay dëgg la. ci ñi ma ko sañ a wax am na mbër yoo xamante ne du ñu wax mais am na mbër yoo xamante ne bu ñu tiim seen micro dañu traité n'importe quoi te ñoom ñoo fi gën a bu doon génn rek kon waaye yow billaay doy na waar waaw. xam nga luy wax bëri seen bopp la ñuy défendre waaw. ba pare bëgg ñoo dóor ci kaw askan wi du yoon. gis nga Bamba gis nga làmb tey bu tëjoon tey ñuy defee leneen. man téyeur 217 la damay ñëw damay daamine Dégg nga loolu. damay ñëw simple Dégg nga loolu. am naa métier bu ma bàyyi sama biir kër jiili mais téyeur la am ñu téyeur la yàlla xam na ko am na bu la yaakaar ñun am ñu métier de am nañ métier Bilaay dëgg la. de damay daamine damay ñëw simple ci làmb nag dama ko topp yaa ko topp bëgg ko moo tax ma Bëgg nekk ko, ci waaw, làmb mais si. tey bu jeexoon tey am naa métier mën naa cee nekk yàlla xam na ni ba Waaw. ci micro bi mën nga ko continuer. ah mais bien sûr du làmb kese. ko mën a liggéey leneen lu bokkut ak mais làmb ñaata. waaw. passion moo si waaw mais. da ngay xool tey ñaata ngay perte si làmb waaw. jiir mi du la wax lu muy perte si làmb Ay, perte temps ca làmb. barki Seydina Mohamed du la wax lan la Bilaay ñuy dëgg la. perte si làmb xoolal sa leneen sa xoolal da day tey sa leneen mais luy perte si làmb Non, waay, bilaay ceeb doon la perte si làmb kii yaa mi ñaata mbër lay defar non exemple man de mbër wallaahi ak loo yéen làmb yéen a si perte de du ma ko wax sax mais ak loo xamante Papa ne Thiam yow waaw. nag xam nga ko yow la mën a ngay jékki-jékki di saa numéro waaw. làmb ma metti billaay ndeysaan. saa ñun xam nañ lépp dañ lay woo. waaw moom ne pas waaw gis ne nga pas ne pas dara am Keroog na maa yoo def xamante nañ def nañ ko am ci na yu bëri kéwél yoo ko wax mais yow da ngay liggéey sax fayee ko sa xaalis sax waaw te loolu waxi dëgg la. léegi mbëri dama laaj bu fekkoon ku ci am 100
centaine de millions ne bëri. Ah. ñoom Fatma Dia ñoom Thiel. lii pour presse bi la. ñu dee ñoom jiili. Fatma Dia gis mbër nañ seen musul combat fay yi. 100 mbër mais musul damay fay laaj. 100 millions may la 100 may la 100 mais est-ce que ñoom bu seen intérêt jeexee. waaw. pour ñu vocalaat la. waaw. te buñ nekkee am fay buñ demee Non, fay duñ la laan woo, kenn xamatu duñ la leen woo. buñ demee fay laan ñuy bëre gi di daanu Baba Diam waaw. dañ lay bëgg a rey. dëgg la de. nekk koy sax Fatma Dia lu mu toog de dañoo am si taxi benn jour Waaw. benn mbër woo ko ne ko dama utal combat maag diw ay waay. barki sëy ji waaw noonu lañ lay def. te mbër boobu Fatma Dia dama utal combat maag diw waaw. te Fatma Dia moo si sonn utal combat de waaw. te barki sëy ji moom